na de. diggam ak ñenn ñi am na ñoo xam ne rafetlu ñu aw doxinam bari na ñuy waxi sikkam itam. ci waxin wu tàng léeg-léeg donte ne nga du dugg ci mbirum famille di ci wax yenn yi sax waaye daañu dégg muy faral di wax waxin wu tàng benn. ñaari ba itam am na ñu koy jàmbat wax ne daa bàyyi nit yi démbam ba ci biir élection yi itam gis nañu loo xam ne dañoo àndoon ak Pastef dañu ko wan ginnaaw wanuñ ginnaaw Ousmane Sonko waaye nee nañ moom la ñu wan ginnaaw Cheikh Thioro moom bëggoon naa nga dikkal ci nag yow biram ndax moom fii mu nekk sens la wala mérite la ak itam ban sacrifice la def ngir parti bi wala parti bi moo koy jëriñ te jëriñu ko dara. loolu moom mbiru honorable député sëñ Cheikh l'infatigable dama ci sawar a wax. waaye mbalaa loolu rek damay am sëñ Abdou Fatah ma leeral ko ne président Ousmane Sonko bii soxna wàllu wàccee. mu am lu mu sëkk ak sëñ Cheikh Saliou am na am te du mbiru wax fii. dafa ñëw jaale si sëñ Jili Kebe nga xam te moom it am na lu ñu sëkk ak waa kër ga jaale si foofu jàll si sëñ Cheikh jóge foofu dem sëñ Abo bu sëñ Fàllu jaale ji ko sëñ Ateex ñaan suñu borom yokki leeram ñu nekk fa ba ki taw nee na boobu ba léegi ñëwul ci waa kër sëñ Fàllu te jaale mbokk ko wax te ñëwoon na sëñ boo ñëw sëñ Ateex xam nga wax na ko te ñëw na fi te maa ngi woon ci délégation ba boobu pour leeral foofu beneen bis de sëñ Cheikh Thioro 2016 laa fi indi Ousmane. yaa ko indi Touba. maa ko indi Touba. mu ñëw defuñu weer sëñ Cheikh Thioro woote fa bëgg a dugg intégré ñu jox ko sama numéro ma ànd ak Cheikh Aliou Bey Ousmane Baro Yankoba Sonko Cheikh Aliou Bey menn Ousmane Baro tey conseiller spécial président de la République la ñu dem seeti ko dugal ko ci parti bi. kon ci yow la jaaree. ma ciy doxal boobu kon maa nekkoon coordinateur bi. mu topp sama ginnaaw di dox fu ma ne foofu la ñu ne foofu la kon. en 2016 sëñ Cheikh Thioro loolu 2016 la tàmbale sëñ Cheikh Thioro dafa rampe dafa jaar fu mu war a jaar. ci militantisme xëyul ñu ne kii la ko teg nag coordonnateur man maa féete woon Ndakaaru samay activité bari awma jot dëgg yore base bi maa woote assemblée générale ci benn école fii te boobu Pastef tamit fekk na nit ñi ñëw wuyu si ko. ban année la boobu. loolu defe naa 2000 après élection kii la. 2018 ay côté début 2018 fin 2017 début 2000 parce que boobu fekk na Ousmane doon député. kon 2017 la woon yooyu. 2017 waaw 2017 la woon maa woote assemblée générale ñu dem vote Ousmane su kii Cheikh Thioro dama démissionné Cheikh Thioro woot laaj moom ak keneen moom mu gañe ko mu doon coordonnateur ñu defar fa bureau man tamit ma laaj adjoint bi ñu jox ma ko kon Cheikh Thioro yëkkatiwuñ ko rek tabb ko. par mandat la woon assemblée générale moo ko tabb. par mandat la woon wala loolu bu ñu ko xasee fal rek jeex na. am na mandat mais renouvellement ñoo ngi ko waroon a def waaye jamono yooyu dañoo fekkoon bi ñu commencé bëgg ko def parti bi commencé am ay si jafe-jafe yi commencé ñëw mooy yi nga doon dégg depuis 2021 ba léegi. saa yu ñu jógee pour def renouvellement ak yooyu jafe-jafe yi ñëw. loolu moo teg sëñ Cheikh Thioro ci coordination bi sëñ Cheikh Thioro nag yorin bu rafet la ko yor. ndax sëñ Cheikh Thioro jël na fi nit mu bëgg a dugg ci parti bi mu yaatal ko mu ñëw ci parti bi kooku bi mu ñëwee ba ñu xam ko ci parti bi mu dellu ñu jënd ko mu taxaw fii ne xolu Pastef Touba dem na loolu lañ titré. te moom mun naa la wax turam. te moom mooy xol ba. mun naa la tuddal turam. am na keneen ku ko defaat. kooku mën naa la tuddal turam. mooy jamono yi muy métti rek ci lañ daw. jamono ji muy métti moom ñu jënd ko mu def mu titre bu muy def point de presse soo demee xool ko ñu def point de presse mu ne xolu Pastef Touba dem na APR. am na keneen koo xamante ne la même chose dafa dem ba wax ne moom it la même chose dafa dem ba wax ne moom moo doon faciliter Ousmane Sonko ak kilifa yi mu ne dem na ñooñu ñëpp mën naa la tuddal seen tur.
te soo bindoon soo tapé woon léegi gis ko YouTube te ñoom ñëpp ay déclaration lañ def kon dëkk bi ñun xam nañ dëkk bi. dëkk la boo xamante ne nit ñu baax a fi dëkk waaye nag aussi bari na nit ñoo xamante ne jagg yi la ñuy topp ak nekk si ba gis dara luy dem ñu ñëw rek dugg ci bëgg ëpp ñëpp làmmiñ wala bëgg see gën a jariñu léegi nag moyen bu nekk nag mën na leen mën nañ faa jaare pour bëgg am lu ñu am mais Pastef Touba bureau la am ay cellules yi am nañ groupe boo xam ne responsable cellule la fa ne am groupe am bureau massification am na bureau communication am na bureau massification coordination am na bureau jigéen ñi am nañ seen bureau jeunes yi am nañ seen bureau mag yi Pastef am nañ seen bureau waa Modap sëñ daara yi am nañ seen bureau enseignants yi am nañ seen bureau ñun Pastef dafa nekk lu ñu structuré kon nag te ñu bari dañoo jàpp ne dañuy ñëw rek salfaañe li fi nekk rek ñëw taxaw ci kanam te mbir demeewul noonu ñun dañoo am bureau exécutif boo xamante ne ñoom ñoo jiite liggéey bi ma leen di sant muy ñu ay jàmbaar yoo xamante ne wax dëgg boobu ba léegi ñoo ngi taxaw liggéey bi di ko doxal kon képp koo xamante ne moo ngi wax ne sëñ Cheikh Thioro ci noonu da ngay wax sa wax ju la neex xam nga yaatal moo indi lii yëpp li ma la wax nii te sëñ Cheikh Thioro moomul parti bi sëñ Cheikh Thioro jiitewul parti bi daf ñoo jiite waaye ñun lépp lu ñuy def dañ koy waxtaane am nañu ay bànqaas yoo xam fa la ñuy waxtaane nekkul ne moom lu mu ne lii la rek dañuy naan lii la donte am na prérogative am na ay information am ci moom rek lay wàcc ñun comme niñ ko amee am na fi coordination boo xam ne départementale ñi nga xamante ne ñoo jiite coordination communale nekkuñu fa. information yu fay wàcc ñoom duñ ko jot. ñi nga xamante ne ñoo jiite coordination départementale information yi wàcc ci COPIL ba mooy ñoom Ousmane Sonko ak secrétaire général Baak ñoom El Malick seen bureau boobu am na loo xam ñun xamuñu ko fa kon nekkul ne lépp lu fi xew rek da nga ko war a xam. dañoo war a xam lépp. déedéet. lu ñenn ñi war a xam. beneen ba ca des mooy nañu xam ne nit ku nekk nit nga man ni may waxee ni ma nekkee ci émission bi li ma fi jot ci ay appel li fi sonné ci appel kenn xamul nu mu toll nii li fi sonné ci message WhatsApp kenn xamul nu mu toll nit ki nga xamante ne dem na ba am ay poste de responsabilité lu toll ni poste de responsabilité ngay député jiite di vice président groupe parlementaire jiite lu toll ni Pastef Touba sa poste de sa responsabilité dafa rëy goo xamante ne boo nekkul ne képp ku la woo rek forcément da la war a jot beneen ba ca desaat mooy lu nekk am na ku ko yor sëñ Cheikh Thioro soo ko woowee naan ko waaw communication nangam ak nangam du la ci wax dara ndax yoru ko donte moo jiital lépp waaye yoru ko fii nii da ngeen ko nos am ku nekk li nga yor donc noonu la demee kon ñi nga xamante ne ñoo ngi koy ŋàññi man de gisuma lu ñu koy ŋàññee seen bopp la ñor ku ko ŋàññi sa bopp la ñor wala nga fekk loo xamante ne ñor na nga bëgg a ne force dina tabbi ba nga lekk ci wala dund ci loo xamante ne ñi fa nekkoon démb ak barki démb doon ci sonn nekkuñu si te loolu rek ci gàttal liste yi ak kii bi da ko wone mooy tey 100 et quelques kii la ñu amoon tey ba ñuy déposer pour candidat li ma la waroon wax ci tàmbale pour candidat député yi am na ñoo xamante ne giñ naa ko ci Serigne Touba xawuma benn activité ba lañ mës a ñëw taxaw te dañoo ñëw taxaw ne dañuy bokk candidat lañ ñu joxe seen ndax am nañ carte de membre waaye kenn xamu leen am ñoo xamante ne présidentielle bu mu jàllee la ñu commencé di wane seen féete dëgg ci Pastef mais Pastef ba muy metti bëri na ñoo xamante ne mosu ñoo wane féete sëñ Babacar léegi nag ñu si bari ñu mel noonu ñoo taxaw tay fii bëgg a ŋàññ sëñ Cheikh Thioro waaye nañu xam ne sëñ Cheikh Thioro bouclier la am de ku ko laal di nga ñu laalaale ku ko wax nag ñu waxaale loolu daal laa bëggoon leeral. am na solo xam naa kon li ñu cërloon cee waxtu jeex na sëñ Abdou. waaw xam naa dañu lay bàyyi rek nga defaale sa